mbir mu doy war te yéeme moo xew fii ci Darou Mouhty waa ji may waaj a jël muy wëj turu Cheikhouna Loum benn waay moo jàpp soxnaam di àgg ci kawam suba ak ngoon guddi ak bëccëg mu yëg ko di mbir mu doy waar lool moo tax tey jii mu daal di dem ci yoon ngir déposer une plainte ngir yoon def liggéeyam mi nga xam ne ni mbir mi ngi xew bu yàgg 8 mois ci ginnaaw ci la yëgoon lu ni mel ginnaaw bi nga xamee ni xool na téléphone ndaw si ba gis ñu doon envoyé ay sticker ak ay vidéo porno ci loolu yi mu daal di woo waa ji téléphone dem ba fekk ko fi mu nekk wax ak moom waa ji avoué ni moom moo ko def ginnaaw bi nga xamee ni soxna si avoué na waaye mu sàng leen sutura daal leen di suturaal ci boobee leen mbir ci loolu yi mu bàyyi leen 8 mois après ci la gisaat soxna si di kon ne di déggante ak waa ji ginnaaw bi mu ko changé leen numéro bi mu yoroon waaye mu gis tamit ñu kon ne di seq li nga xam ni moo lañ doon seq loolu moo tax moom Cheikhouna mu ñëw fii daal di déposé plainte contre ki nga xam ne moo def lu ni mel ci loolu yi nag muy xam ne ni benn maara moom mu bëgg a weñ loxoom sëriñu ki nga xam ni moom mooy dee topp mu def lu ni mel moom mu bëgg a weñ loxoom bëgg xëpp ci affaire bi li nga xam ni moo di suuf loolu yi moo tax mu daal di woo presse bi ngir jàkkaarloo ak ñoom wax leen li nga xam ni moo di métti tam da ngeen may topp ñu déglu Cheikhouna lan lay wax ci boobee leen mbir. ginnaaw bu ñu la nuyoo Cheikhouna mën nañ xam lan moo waral sa teewaay fii nii ak coow li nga xam ne ñu ngi koy dégg lan moo ci am. waaw suñu teewaay fii ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonante bi ma xëyee laa ñëwoon Darou Mouhty doon am ñoo xam ne dama ne defoon porte plainte mu toll ci ñaari nit avant ñuy ñëw fii ci Darou Mouhty am seen maara bu dëkk seen dëkk boobu ñoom xam nañ ko bu baax woo ma téléphone ni ma bala ngaa pelenti nit da nga maa war a woo téléphone wala nga ñëw waa yëgal ma ko ma ne ko man du ma la wër di la ko yëgal ndax ñoom ban may tooñ tagguwun la ni la ñoo ngi dem tooñi Cheikhouna mu ne ma demal nga retiré plainte bi ma ne ko du ma ko retiré ci noonu bu nu waxtaan mais bala ñuy waxtaan dama am fa may dem ma ne ba ñëw dinaa ko waxtaan ak ñooñu ma ne ko waxtaan woowu ñi ngay waxtaanal ñoom la concerné man waxtaan wi concerné wu ma dan maa tooñ dem naa ci yoon bind plainte. nan la demee. ki nga xam ne mooy sama soxna dafa am benn waay boo xam ne bii ñoom ñoo bokk dëkk moom moo ko doon topp suba ak ngoon guddeeg bëccëg di nekk ak moom ci nekk noo xam ne rafetul di nekk ak moom nekk yoo xam ne jaadu ak di envoyé te ay vidéo yi porno yoo xam ne man maa ko fekk sama téléphone ci téléphone am moom envoyé ko sama téléphone préfet yi wane naa ko. maanaam nekk gi ñu doon nekk maanaam na lañ doon nekkee dañ doon seq ñoom ñaar wala lan moo xew. waaw maanaam bi ñu nekkee ñoom ñaar laajte naa ko jigéen ki waxtaan ak moom mu leer may nekk nañ ci lu toll ci 4 fois ma jugee Touba laaj ko numéro ko góor ki mu jox ma ko ma dem ba fekk ko belal lu toll ci 8 mois woo ko mu ñëw ma ne ko foo ne man maa ngi sarax belal ma dem fekk ko belal ànd ak moom dugg ci miiru suñ si seblaat boobu ci miir bi fa laa dugg taxaw ni ko li ma dégg am na wala amul ndax ndaw si nee na ma nangam ak nangam moom mu confirmé ma ni ma am na ma ne ko baax na loolu ginnaaw dégg naa ko bu def ma la dara nag mu ngi lox di côté mais amul problème loolu dama ko bàyyi ndax dama ko maîtriser wax na ma dëgg carrément ni ma nangam nangal moo tax waxuma ko dara te moom ma sànq sutura femme bi tamit ni ma sànq sutura am na koo xam ne bi magu femme bi la moom ñoo ci tolloo luñ ci xam leer na ko bi may dem leer na ko bi mu ñëwee leer na ko moom waajee ni ma sama numéro door dugg ci téléphone soxna si ma changé piise bàyyi di doxal maa toogaat ba benn moment ma jël téléphone di ko vérifié fekkaat ci ay vidéo yuñ ci envoyé ak vocal yoo xam ne kooku moom moo ko cay faat ma jël vocal yi def ko sama téléphone jël vocal yi moom envoyé ko mu am ci lu ko leer nañ moom it def ko lu ñaaw la ñoom ñëpp xam nañ ko loolu mu def noonu moom mooy liggéeyam te fa mu dëkk nit nag mënoo di njaaloo jabari jàmboor ay kilifa taxaw dëkk Darou Mouhty gii naan dañ koy défendre bi mu xëyee war a wuy ji mu ne ma su fekkee waxtaanun dinaa dem ca commanda wala ma woo commanda téléphone dossier bi lay tege ci suuf bi moom wax loolu téléphone ma woo sama sëriñ man wax ko muy suñu Cheikhouna suñu am soto téléphone mu ne ma loolu la wax ma ne ko waaw ma ne ko loolu la wax ma dem ci sama waajuru góor ci suba ba may xëy avant ma ñëw fi fa laa dem wax ko leeral ko lépp mu ne ma noonu la demee ma ne ko waaw noonu la demee mu ne ma baax na demal ba ma demee dugg ñu diglu ma leeral li ma war a leeral ba génn moom ci la teewee moom sëñ bi ci la teewee ci li mu waxoon ne bu xëyee dana ñëw ci commanda dugg na bureau commanda génn toog ci otoom ma dégg ma naan lijjanti naa ko ma ne ko dossier bi kenn mënu ko tee jàll mu ne ma yow yaa ko jàll ma ne ko waaw kenn mënu ko tee jàll comme la ma waxoon nit nag mënut a nekk sa dëkk yow nga ne da ngaa moom dëkk ba wala yow yaa yërfee waa dëkk ba mu tooñ jàmbor ba pare man may wulti ko doo tàgg doo ko dem plainte du ma ko def damay ñaan nag lu ci yoon war a def
na ko def lu ma ci yoon may bëgg naa lu ma ci yoon xañ bëgg naa salaamaaleykum wa rahmatullah. depuis bi loolu amee yaa ko wax léegi soxna si ak waa ji ñu doon sekk nga yemoon ci bu njëkk ginnaaw ba da nga ko ne woon nekk ak soxna si ci kër gi nga sànq ko sutura ba mbir mi amaat ndax mën nga ñëwaat ci ñaareelu mbir bi mu amaatee sa diggante ak waa ji ndax déggante waat ngeen ak lan la joxaat comme lay ak soxna si aussi lan la waxaat. bi ma ko jàppee damaa génne profil bi woon ko ni kii kan la moom soxna si mu ne ma liiral tur yi man ko xam naa ko bu yàgg mais dama lay laaj pour nga wax mu leer ma liiral tur yi ma woo magam bu góor bi mu ngi ci beneen néeg bi tax sama kër la nekk ni ko gis nga moom mu xool xam ni lii noonu la demee léegi ci laa ko expliqué ni ko léegi indi téléphone bi moom damay dem marché ma ne ko téléphone bi moom doo koy bàyyi marché da nga may bàyyi téléphone bi dindi code bi ma vérifié su ma paree dinaa ko bàyyi wala ma dajee jox la ko ala fee ci laa ni ko léegi da ngay jël bagage yi nga fi am ma taal sama yóbbule ba seen kër ñu xool situation bi ni nga ko mën a réglé ba pare après ñu doog a xool beneen programme bu nekk. léegi loolu ay waajuram lan lañ ci wax ban réaction lañ ci am wala magam bi nga xam ne fekke na ko. waaw magam bi nga xam ne fekk na ko moom ci li mu wax keroog nee na man li ma mën a muñ man nee na moom sax mënu ko muñ ki nga xamante ne bii ne maanaam moom la ko siqal muy gaañ boobu mi ngi ma doon envoyé ak man message ci suba gi bi mu amee ba bi may bind plainte ñu ngi diggante WhatsApp ba bi ma koy indi plainte yi seen dëkk ñu ngi diggante WhatsApp te xamul ni moom damay xamal ni ma man ku baax laa parce que li ma ko defaloon bu njëkk moo waxoon ni dooru ko defati mu continuer defaat ko te audio yi nekk sama téléphone loolu la doon waxaat ci audio di ma ko waxaat ni ma yow ku baax nga affaire naam ndax man jàpp naa ni lii góor mënu ko muñ wax na ma loolu mais métti na mais dama koy bësante. jàpp na ni góor mënu ko muñ ba pare mu koy def góor. mu koy def góor te xam ne bu dee góor moom maa ko gën a doon fop waaye dama ko muñ. bin demee ci borom dëkk bi ma ko joxee kayit moom bi ñu ko joxee vocal bi mujj a vocal mi ngi ci 8h nangam ci la ma xamal ne ma kon moo woo keneen ne ko dégg naa saa indi fi communication kooku woo ma ne ko maa ko indi mu ne moom doon ngeen diggante boobu léegi ma ne ko li doon diggante lépp mi ngi téléphone bi te loolu mooy firndeel lu njëkk la mooy firndeel lii mujj du ma tuumal nit ci laa ko jëlee leen li ma lépp ma def ko ci kale joxe naa ko brigade gendarmerie li ci des mi ngi sama téléphone li ci des mi ngi sama téléphone li ci des mi ngi ci kale bi jox naa ko gendarmerie. ñeenti yoon yi ngay wax naan seq nañ ko ci bu njëkk bi la wala ci mujj bi ci nga yëgee ni seq nañ lu man ñeenti yoon. bu njëkk ba la waaw bu njëkk ba la ci laa ko yëgee waaw. ginnaaw ba nga waxtaanoon ak ñoom ba ñu bàyyi sëriñ bi nga xam ne tey jii ñëw na daat ci dugal loxoom wax ni maanaam mbir mi dafa bëgg nga teg ko ci suuf sëriñ boobu maanaam mooy sëriñu waa ji nga xam ne moom moo def lu nu mel wala ndax yëg na li xew dëgg-dëgg ba tax mu amee taxawaay boobu. moom a njëkk a yëg li xew ndax avant may woo nee na wax nañ ko tam moom fa ma jaar moom foofa la jaar kon yëg na ko waaye moom mënut a weñ sama loxo ci lii ci nii mu ko bëgg a defee du ma ko nangu. dan maa tooñ du ma ko bala may plainte du ma ko tàggu soo may plainte du ko yëg ndax ka ma tooñ ba may tooñ te dëkk ba la jóge dem tooñ ma te tàggu ko bi muy ñëw. ñu ne tooñ actuellement alañu. maa ngi leen bàyyi woon ci brigade gendarmerie bu Darou Mousty nag man maa ngi Darou Mousty nii génn gu ma biir daaru mais bi buntu brigade ba fa laa leen bàyyi woon ñu taxaw. tey mooy bu njëkk ñu woo leen. tey lañ leen di soog a woo tey mooy bu njëkk ñu woo leen. tey lañ leen di soog a woo man mi tey laay doog a ñëw fii pour daje fa ak ñoom c'est la première fois tey ma taxaw ci lu mel nii. dama ni mbokk yi seen jaaxle jeex na bis ni ki tey lu ngeen di xaar mbokk yi gaaw leen gaaw ngeen confier seen ay projet ak ay véritable experts waa Diaspora Plomberie yàgg lool bitim réew nekkoon Italie amal fa formation haut niveau ak it plusieurs années d'expérience ñu xam wàllu wii ñoom nag ñooy fa seen mettre à votre disposition savoir-faire bu solide dëgër lool bu ñu reconnaître si wàllu domaine de construction sunu ay réalisation tout type d'ouvrage moo xam immeuble wala bâtiment bu moderne espace agricole école wala infrastructure éducative centres commerciaux projet professionnel mu di villa wala résidence sur mesure ànd leen ak ñun doo leen ko mës a xëccu suñu équipe yu qualifié ñoo leen di garantir liggéey bu am qualité respecté mbooleem norme internationale waaye tamit si délai ak it budget bi ngeen attan da ngeen nekkoon diaspora yéen doomi réew mi nekk bitim réew France Espagne Angleterre ba Amérique Canada États-Unis Brésil fépp fu ngeen mënti nekk si àdduna wërngal këpp ngeen bëggoon tabax si confiance à distance ñoo leen di accompagner de A à Z ay plans architecturaux yu impeccable mucc ayib
méngoog jamono boole koog liggéey bu am suivi ak it transparence totale gestion bu mucc ayib ak Diaspora plomberie moo di seen solution bu rapide fiable boole koog professionnel 24 heures sur 24 ngir nag lépp lu jëm seen wàllu préparation de fuite d'eau installation WC lavabo ak douche ngeen bëggoon remplacer seen robinet ngeen di def débouchage de tuyau wala ngeen def installation de réservoir ak it ay pompe maanaam daal da ngeen bëggoon service bu complet ngir seen besoin jëm si wàllu plomberie taamu leen yile professionnel liggéey bi gaaw na boole koog sérieux ñii ñoo jara jox confiance disponible partout à Dakar ak partout au Sénégal gaaw leen gaaw ngeen woote 78 433 13 96 mën ngeen jokkoo ak ñun également sur numéro Italie plus 39 351 25 24 969 ba tey numéro bi am na WhatsApp sunu email moo di diasporaplomberie@gmail.com site web diasporaplomberie.sn Diaspora plomberie moo taxaw tem ngir seen service de qualité ci ay tarif yu mucc ayib bu leen ko kenn nettali Diaspora plomberie seen solution ci plomberie 24 heures sur 24 heures.